asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yow muy murit wala xaadir wala laayeen wala tiijaan wala ngay seede ne asadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. yow mi nga xam ne ab jullit la, maa ngi lay ñaan ku baax kii fi bàyyi ko muy suñu imam Alioune Badara Ndao, koo xam ni dara ñor ko woon lu dul diine lislaam, koo xam si ni musta toog yënguwul ci dara lu dul diine lislaam. kon mën naa ne tey diine lislaam moo ñàkk jàmbaar ju rëy, jàmbaar ju mag, jàmbaar ju mag. kon mbokk yi, lu waaye man ci ñaan nga defal ko suñu imam bi, sant le ko yàlla ndax liggéey ne ba wàcc. ca olof Njaay day wax naan xandoor bu dammee ci waar wàcc ni. kon imam, ñi ngi lay ñaanal yàlla na la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam teeru, yàlla na la yàlla suñu borom teral fii nga jóge ak fee nga jëm. ça fait deux am nañ yaakaar bu baax ne foofu di nga fi noppalu bu baax te di nga fi amee tawféex, te xam naa ne doo rëcc mukk loo doon defee ci loo doon yàggee ci àdduna bi. foofu nga nekk yàlla na la dàqal fii nga jóge. imam Alioune Badara Ndao, nit koo xam si ni àdduna bépp la amal njukkal, ndax sa waar danga koo bayaale waari jàmm ci lislaam. kon imam Alioune Badara Ndao, yàlla na yàlla yokki leeram. faatiha bu sell, fukki lixlaas ak benn, ñu ñaanal imam Alioune Badara Ndao yàlla suñu borom yokki leeram te taasuñu ciy barkeem.